asalaamaaleykum mbokki àdduna ak ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi sax dàkk di suivre sunu seen bi nga xam ne moo di Gandiol TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di amaat mbégte ba tey rek dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaan wi nga xam ne dañu koy sikk ak ndaw ñi nga xam ni ñoo di ndawi réew mi sunu waxtaan bi weesu nag noo ngi ko sikkoon ak benn ndaw boo xam ni mu ngi ci réew Espagne. nekkoon ni tamit ndaw woo xam ni jàlle nam ci Espagne dégg nañu ko muy koo xam ni ci gaal gi la jaaroon ba génn fi nga xam ne rek moo di Sénégal dugg fi ci biir Espagne tey nag ñu fas yéene seeti beneen jeune boo xam ni moom duggul Espagne génnul réew mi nga xam ne moo di Sénégal waaye mu ngi fii ci réew mi bu ko defee nag moom dinañoo xam ban position la féete ndax moom ndaw boobu dafa bokk ci ndaw yi nga xam ni dañoo xalaat wala boog seen xel ak seen xalaat yëpp nekkul ci lenn lu dul rek génn dëkk bi dem tukki uti li nga xam ne rek moo di xaalis comme ni ñu koy waxee wala bokk dafa bokk ci ndaw yi nga xam ne dañoo gëm ni génn bi amul sens li am sens rek mooy toog ci réew mi bu ko defee daan fi sa doole loolu yëpp incha allah dinañ ci ànd ak moom bu ko defee du ñu def dara rek lu dul di ko bàyyi mu néewoo ak ñi nga xam ne rek ñoo ñuy bàyyi xel ñu xuus ak moom bu baax ci waxtaan wi nga xam ne rek war nañu ko sekk ak moom fii ci seen bi nga xam ne moo di Gandiol TV di leen wax rek ni bu leen fàtte itam mukk di abonné ci seen bi nga xam ni moo di Gandiol TV ndax seen abonnement yi ngeen abonné rek mooy dooleel bu baax a baax seen bi nga xam ni moo di Gandiol TV kon nag Ismaïl ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la bàyyi rek nga nuyoog askan wi nga xam ne tey jii ñoo lay déglu. waaw salaamaaleykum àdduna Sénégal maa ngi nuyu ñëpp téléspectateur Gandiol TV ñu nuy déglu ñu nuy seetaan maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di ñaanal tamit ñëpp jàmm Maguette maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaanal télé bi yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla na ko yàlla def bañ koy dégg fépp ci àdduna di wax tamit di téléspectateurs yi ñuy continuer di abonné wu comme ni nga ko waxee waaw maa ngi tudd Ismaïla Sarr Ismaïla Bokhol Sarr. jërëjëf Ismaïl dégg nañu niveau beeg kàddu yeeg yëpp léegi Ismaïla moom ban position la taxawee ci jeunes yi moom jeune marié la wala jeune célibataire la. waaw man marié wu naa 91 laa juddu marié wu naa depuis 2018 am naa benn doom maa ngi leen di nuyu sax au passage di nuyu suma famille yëpp di nuyu képp ku may dégg fii tamit a xam ma maa ngi lay ziare bu baax a baax. jërëjëf Ismaïl yàlla na yàlla barkeel bu baax a baax sa diggante ak sa soxna boo déggee li tax ma andi question boobu sax xam naa ne du fi am njëriñ lool ci waxtaan wi ñu war a sekk ma ak yow waaye boo xoolee ci sunu réew mi tey jamono ji fi mu toll nii jeunes yi ngay dégg ñuy xatraay yu ñu ci ëpp ñi nga xam ne dañuy yuuxu fu ne naan dëkk bi dafa metti dëkk bi doxul boo defee nangam nii ak nii li ñu gis mooy dem ci géej gi ñu ni mel ñoom ñëpp presque boo leen dékkoon micro ñu ci ëpp dañ naan la amaguñu soxna mu mel ni kon dañuy nekk ay jeunes yoo xam ni dañoo toll seen buntu àdduna soreeguñu ci dund bi bay yëg loolu loo xam ne dafa metti waaye nag bés bu nekk ñu ngi fësal seen mettit moo tax ma yaakaaroon ni da ngaa bokk xëy na ci jeunes yooyu moo tax ma bëggoon leerlu ban position nga ci taxawee bu ko defee tamit Ismaïl question bi nga xam ni bëgg naa ko njëkk yëkkati jox la ko rek muy question parce que fi mu nekk nii li nga xam ne moo fi débat ñëpp gis nañu ko ñëpp xam nañu ko muy wàllu gaal yi nga xam ne nit ñi xale yi ngi koy jël di dem ngir rek tukki bëgg a génn réew mi daal di ni rek réew mi dafa metti bu ko defee li ñu gis mooy génn réew mi li ma bëggoon xam tey mooy ndax Ismaïl moom dafa bokk ci jeunes yi nga xam ne seen xel ak seen xalaat yëpp mooy génn réew mi dem uti liggéey wala Ismaïl dafa bokk si ñi nga xam ne dañuy contre li nga xam ne moo di génn bi ngir bëgg rek toog fi nga xam ne rek moo di seen réew bëgg fee liggéey li nga xam ne moom la ñu war a liggéey. waaw man bëgg naa dem mais ci yoon bu baax bëgg naa dem bëgg naa xam lan laa fay fekk et puis que lan laa mën d'abord balaa may bëgg a dem su ma demee nan laa fay fekk waaw parce que man bokk naa si ñi nga xamante ni tey jii nii fii laay liggéey 2014 laa commencé liggéey 2014 2015 laa commencé liggéey jàng naa ba am suma bac en arabe diplôme yi ma si doon wut am naa ko après aw ma temps wu xaar ndax jamono bu metti mais nag taxul benn yoon sama xel dal ci ne naa dem dugg ci gaal yi pour jéem a am après si la retourné wu suma village retourné wu foofu dem foofu noonu di liggéey di am suma wërsëg ba tey maa ngi nii ci biir réew mi di liggéey
waaye ko am voie normale dem liggéey ci réewum tubaab pour am dara indi fii sa réew d'accord maa ngi looy ñaanal yàlla na sotti boo demee lépp lu nga fay wut yàlla nga ko fa am mais nag duma conseiller kenn mu dem ci voie boo xamante ni normalul wala sa bakkan mën na ci rot. bu fekkee dégg naa say kàddu kon mooy yow bëgg ngaa tukki naam waaye nag tàmm nga ci yoon bi nga xam ne mooy yoon bi gën lool mu di jaar ci picc mi comme ni nga xam ne rek noonu la ñu ko tàmmee waaye souhaité wuloo mukk di jaar fi nga xam ne rek moo di ci géej gi comme ni nga xam ne rek noonu la ko xale yi di faral di defee ba tax mu jur jéey yi nga xam ni fan yëpp moo fi coow muy jaar ci ndox mi jaar ci gaal gi bëgg a dem fi nga xam ne moo di Espagne muy yoon boo xam ne nag seetlu nañu li ci ñàkk seen bakkan mu ëpp lool ñi nga xam ne rek danañu rëcc bay dugg ci biir Espagne ñaanoo yàlla bokk si ñooñu waaye tamit sa xel ak sa xalaat tolluwul si rek jaar fi nga xam ne moo di ci ndox moomu. léegi xale yi nga xam ne ñooy jaar ci ndox mi jàpp ni tey jii loolu moo mën a faj seen i saafara moo mën a saafara seen i tawat yi nga xam ne moom la ñuy tawat fan yii yëpp parce que ko ci dëkk micro ku nekk yaa ngi dégg mu naan réew mi nga xam ne ci la ñu nekk nii mooy Sénégal dafa metti dafa nangam ak i nangam yu ni mel la tax ñuy jël gaal geeg ñoom seen. ana lan nga jàpp ni moom nga mën a tuddee li nga xam ne moom la ñuy def noonu mooy jël gaal gi dugg ci biir géej gi naan dañuy dem Espagne xaru lañu ko mën a tuddee wala yow lan nga ko mën a tuddee loolu ñuy def noonu ñoom. waaw Maguette comme nekkul sax dama bëgg a tukki comme bëgg a tukki noonu de mu melul ci man noonu de mais comme ni nga ma posé question bi rek moo tax ma waxee noonu mais man moom bokk naa si ñi nga xamante ni nii gëmuma li booy di wax gëmuma ko par exemple dégg naa benn bés maa ngi seetaan Gandiol TV gis nga interroger benn xale boo xamante ni dafa jaar ci gaal yi ba dem mais soo xoolee gars yi lu ñuy wax ak li am bokkul waaw dëkk bi dafa metti dañuy toog suñu yaay dañuy laaj duñ am lu leen defal dañuy toog waxuñu dëgg ñi si ëpp waxuñu dëgg puisque gis nga belle vie baax na trop mu dund léegi max Maguette man bëgg naa oto man bëgg naa kër bu rafet bëgg naa étage bëgg naa lépp loo xamante ni doomu aadama mu ngi koy am man bëgg naa ko mais gis nga mag ñi dafa am lu ñuy wax del tegtaloo dara doo ko yaakaar dajeeg alal ya te majeure partie bi ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog di wax dëkk bi nangam demal nga consulter leen nga wax leen lan lañ mën gis nga jàng nit daf ko doon def pour am xam-xam c'est pas que boo jàngee rek forcément da nga war a teg sa njàng te tey jii nii génération bi ñi si nangu jàng bëriwul ñi si nangu jàng métier bëriwul ñi ci nangu dem defi benn affaire pour am ci dara bëriwul xam nga soo bëri na fooy dem tey da ngay gis naan man dama bëgg a nekk comme diw millionnaire la dama bëgg a nekk comme diw dama bëgg a nekk diw moomu bi mu amee at yi nga am na ci lu mu nekkoon ba qualifié ci ba spécialisé aussi moo tax tey jii loolu mën ko yomb xam nga tey jii damay dégg ñuy wax état dafa war a jox ndaw ñu liggéey man bokk naa si ñi nga xamante ni xarab état rek parce que xam naa état mënul jox ndaw yu liggéey du leen ko jox sax waaw parce que su fekkee état day fekk ñi nga xamante ni ñoom ñoo am seeni diplôme mënu leen wutal liggéey day fekk ñi nga xamante ni ñoo am luñ mën mënu leen jàppale asama koo xamante ni mënul dara dem gaal yi ñett tax na ma bañ ko dem mënuma dara amuma dara su ma demee foofu 8 tamaate laa fay def 8 tamaate am na waalo kan moo ko nangu def nan tey rek saalum yi ñi nga xamante ni dañuy bay ba seen nawet jeex noor bi jot ñu ñëw fii waalo 8 tamaate am seen xaalis dem remplir seeni magasin Petersen ajoor yi ñoo ñëw mais toog ndakaaru xam nga bëgg dàll bu rafet yëre bu rafet xam nga oto bu rafet teew amuloo lenn loo xamante ni yaa ngi koy def amuloo lenn loo xamante ni yaa ngi koy jéem xam nga loolu tamit nax sa bopp la lu ñuy def nag di dem di dugg ci gaal waaw du ma ko tuddee xaru xëy na tey ñuy laaj ñi nga xamante ni ñoom ñoo am xam-xam borom xam-xam yi ñu wax loolu lan la mais li ma gis rek mooy tey la seen bopp la tey la ay nit la tamit comme maa ngi xam benn nit boo xamante ni maa ngi koy jaale benn booy bu dëkk Ndar am jabar am kër am liggéeyam di former ay booy pour ñuy liggéey mu xëy bàyyi fi lépp dem dugg ci gaal yi ba tey jii mu ñàkk bakkanam
kooku ay famem duñ ko baal jabaram du ko baal doom du ko baal lu mu def noonu pour lan la xam nga loolu dañuy sacrifier seen bopp rek ku ci raw na mais yoon bi lañ ni dafa am ñu siy ñàkk seen bakkan kenn waxul ñëpp dañuy dee am na ñuy dugg mais yoon bi dafa am ñàkk bakkan man duma dee ci gaal bu jëm Espagne parce que duma ci dugg. kon yow li gone yi di faral di wax naan dëkk bi dafa metti dëkk bi doxul yow bokk nga si jeunes yi nga xam ni kon gëmu leen loolu da nga bokk ci jeunes yi nga xam ne dañoo gëm ni liggéey ñàkku fi liggéey am na fi taamu moo fi am taamu li nga xam ne rek moom ngay liggéey ak bëgg lu yomb ak bëgg noyal loolu nga jàpp ni moo am ci jeunes yi waaye nag liggéey du lu fi jafe Ismaïl est-ce que mën naa xam yow ban façon liggéey ngay liggéey si jamono ji ñu toll nii. waa réew mi métti na neexul. mais fan moo neex ci àddina fan moo fi am usine boo xamante ni dafay liggéey xaalis da ngay dem rek di jël fan ci àddina moo ko am mais fépp fu ay nekk da nga fay dañi pour am fa dara dinaay faral dégg benn wax nag euro du morom CFA waaw mais Europe la ne CFA fii la ne te yow fii nga ne xam nga il faut que ñu bàyyi yenn affaires yi ñuy jël di ko boole te bokkul. réew mi métti na puisque état bi lu mu waroon defu ko mais nag parce que ndax day tax man may dem di dugg ci gaal yi sama bakkan des fa may bàyyi waa état réew mi déedéet may wut lu ma korkoral lu ndaw jéem si téye jéem a tamit mën dara su fekkee damay jàng ma respecté sama jàng am ci def tout mais da ngay gis booy boo xam day commencé jàng am BFEM bàyyi leen def formation pour jéem a gaaw teel a liggéey ndax réew mi nangam sangam xam doomu fonctionnaire yi soo gisee ñu nuy raw du dara de dañuy jàng ba seen jàng jeex te ñun ñooy dévier di dem di defi ay yeneen affaire waaw jékki-jékki bàyyi jàng bi dama koy booleeg business jàng bi dama koy booleeg lii pour mën a nii yooyu àndul Sëñ Tuubaa nee na kuy jàng doo soxla woo wërsëg da ngay jàng soo jàngul nga dem wuti métier su la métier rawee nga mel comme man nag di jàng ba 2012 nga am sa bac ñu naan la ay nangam sangam bi ma comprendre ni boo jàngee arab moom xam nga oustaz nga mun a nekk di jàngale ay weer 1000 francs wala nga nekk ay imam wala nga nekk ay note yooyu rek respecté wuñu daara faale wuñ ko jàppale wuñ ko bi ma comprendre loolu man awma temps bu may toog foofu parce que man Dakar laa juddoo fa laa yaroo sama papa fa la nekkoon sama yaay fa la nekkoon. sama papa décédé bàyyi ma man sama yaay moo koy bàyyil jàng ma bañ dama jàng ba pare ba am lépp ba xamante ni dara teewutuma foofu man damay dellu suma village dem bay 2014 2015 ba léegi maa ngi fii nii di baykat la bay laay liggéey. dëgg bi dafa metti nga mën fi yor sa gàlle yor sa yaay yor sa lépp di leen mën fi denc weccat bu toll ni ay 500,000 xam nga dajale fi loolu yëpp yor say kër yor say jabar ñu yor ñaari jabar yor seen lépp après dëkk bi dafa dëgër mais am na ñoo xamante ni nii yoruñu dara xam nga amuñu dara te ñu ngi jàpp si li ñuy jàpp ñu ngi si am seen tuut ba ñu ngi si téye waaw mais man yàkkamti laa fi gis waaw man yàkkamti wërsëg rek laa fi gis waaw man yàkkamti dund olala laa fi gis te ça ne veut pas dire que ni soo demee Europe rek danga boo ñëwee ci kaw ngay nekk déedéet demeewul noonu de parce que nit yaa ngi fa def fa 10 ans mënuñu am dara te ay jàmbaar la ñu nekk ay liggéeykat ana wërsëg ana yàlla waaw foo ay nekk di fa jaayante gëm li ngay def respecté ko fonk sa bopp lay sa wërsëg balaa ngaa dee daas jot. ana nan nga def ba nekk baykat Ismaïl da nga juddu fekk say waajur xëy na bàyyi la fi ay teere yoo xam ni boo màggee mën cee jàpp wala bokk da nga juddu toll ni nga toll jaar fi nga jaar jàng comme ni nga ko waxee ba am li nga xam ne rek moo di baccalauréat daal di nag xool situation mu metti si yow nga jël décision ni damay génn dëkk bi waaye nag du ma génn Sénégal naa dem sama dëkk bi nga xam ne rek mooy Waalo ngir liggéey fa dem nag nekk fa li nga xam ne rek moo di baykat ana nan nga def ba nekk fa baykat da nga dem fekk fa ay terrain wala terrain yooyu yaa ko lijjanti ba rek nekk fa li nga xam ne moo di baykat ban yoon nga jaar ba nekk fa baykat Ismaïl. waaw man nee naa la bi may jàng dama daan ñëw fii des fois ay vacances wala des fois ma rëcc ay 15 jours ñëw fii puisque man daaw ma ñëw fii bi sama papa di dund
daaw moo ñëw fii sama papa 2004 la décédé man maa ngi fi commencé di ñëw 2006 di fi vacances ci sama benn rakku papa sama papa bàyyi lu mu fi terre bàyyi lu mu fi suuf bàyyi lu mu fi dara bu ma ñëwee nag di fi vacances may dem des fois ma ñëw vacances benn année des fois du ma ñëw ba bi ma bàyyee bi ma arrêté jàng bi noonu nag après toog ak dugg ruq ma nay kan wéet ak sama bopp ne waa man fii man aw ma métier aw ma dara loo xamante ni mën naa ko xanaa man doole kese laa am sama doole sa demeewul noonu waaye kay xanaa man ma jéem a woo sama benn rek papa rek bu nekk village ba bi ma ko woowee après ne ko père naka mu instant bi dama bëgg arrêté jàng man dama bëgg ñëw foofu bay mu ne ndax mën nga bay xale Ndakaaru nga de ma ni nii mais xanaa ma ñëw kii rek ma jéem rek ma jàng quoi parce que amutuma woon lenn loo xamante ni dama koy def foofu noonu parce que bi ma bàyyi jàng taxawal naa foofu noonu 1 an si Dakar après si laa dem benn campagne bi commencé ma dem bu may këree Dakar métti woon na trop puisque gëwuma woon ni sax dinaa mën a dund foofu noonu ak ni ma tàmmee woon Dakar foofu lijjanti laaxar ci xam ma dund bu ne gis say gaayan gis ñëpp mais nag ma quitté ko nag ak ngëm-ngëm ma jóge Dakar ak ngëm-ngëm xaw ma woon lu may fekk fii mais dama jàpp ne rek su ma rakku papa mu ngi foofu moom demul fenn foofu rek la nekk mu ngi yor këram yor njabootam di dundam si mbay rek la yaakaar kon naa dem foofu rek su ma fa demee lu mu gàtt levé sama wërsëg dinaa ko am après ma dem bi may dem dama dindi sama piis damm ko jënd piis bu bees tax jox ko suma ñetti xarit yoo xam sama ñetti nit yoo xam mënu ma woon ñàkk déggante ak ñoom après si laa dem mu demee foofu nag après ñëw na commencé di ànd ak moom ci liggéey bi mënuma liggéey bi naanuma affaire bi sax mais di commencé di ànd ak moom rek di taaw rek di dem su campagne bi teeree après mu yëkkati dara jox ma après man ma dellu su sama yaay defal maire bi jox maire bi départ bi sax damay ñëw jox maire bi xaalis bi rek retourné waat xam nga dellu si noonu rek ci laa nekkee baykat nii ba tey maa ngi fii di campagne su campagne bi jeexee ma bay leneen su ma bay su fekkee am naa benn 1 mois ma dem tëdd Dakar parce que sama waa famille ñu ngi foofu. jamono ji ñu toll nii ndax yaa ngi gis sa bopp bu baax a baax ci liggéey boobu nga xam ni yaa ngi ci muy wàllu mbay mi ngay yëngu durant bi nga jógee fii nga xam ni moo di Ndakaaru dem foofu nga xam ni moo di sa village ngir def activité boobee nga xam ni ci nga nekk tey muy yëngu ci wàllu mbay dégg nañu tamit jaar-jaar yi nga ci jaar nga dem fekk fa sa rakku wayjur wu góor nga xam ni tey ji moo la tette teg la ci yoon wan la li nga xam ne rek moom ngay liggéey ba tey jamono ji ñu ci toll nii ndax instant bi nga xam ne yaa ngi ci nii yaa ngi dox ak sa bopp maanaam am sa terrain woo xam ne wala bokk sa activités yu mbay yoo xam ne yaa koy defal sa bopp wala ba tey da ngay ànd ak sa wayjur boobu nga xam ne moo di sa rakk wayjur bu góor boobu di ànd ci liggéey bi ba tey. waaw mbay mi moom maa ngi sant nee naa la sànq sama biir wax bi ma départ di ñëw moom ñëw woon pour am doon ñëw pour jàng doon ñëw pour xam dama doon ñëw pour mën waaw su ma ñëwoon rek pour am. du mu fi toog puisque man mënuma loo xamante ni war naa cee mën a am waaw man dama jàppoon damay ñëw pour jàng mais campagne bu mu fi njëkk a def campagne bu metti la ci man amoon na ay difficultés yu metti pour intégrer parce que tellement que suma père dafa am rigueur maa ngi profité ci occasion bi di ko sant suma papa suma xarit suma lépp Ouzey Sarr lépp lu ma mel ci àdduna ginnaaw yàlla moom la defal na ma loo xamante ni suma papa bi mu jur defaluma ko def na ma jàmbaar def ma bañkat def ma góor yàlla dëgg wan ma ni ma yow war nga mën a amal sa bopp waaw defar na ma nag tàggat na ma souffrir naa fi dund naa fi lu metti waaw ci année boobu ñu bëri dañoo wax booy bi su demee du ñëwaat campagne bi du ñëwaat day daw parce que am na ñu fi ñëwoon daw waaw mais nag tàggat na ma jàppale na ma dooleel na ma waaw daan naa am ci année boobu rek téye naa xaalis boo xamante ni nii sañu ma ko tudd sax mais xëy na nag du jàmbaarte du dara mais wërsëg la rek boo xamante ni yàlla moo ne woon dinaa ko fi am ndax nit yaa ngi dëkk fii te mënuñu gis seen bopp sax si loolu nag moom mooy wërsëg loolu moom wërsëg la te koo xam rek da ngay noppalu mbay mi moom maa ngi si sant yàlla réalisé naa lu bëri
waaw réalisé naa lu bëri def naa lu bëri taxaw naa tamit fu bëri maa ngi sant yàlla daal li ma wértoo wóor rek mooy que sama dund su yomoon fii tey man wóor na ma wóor man tekki naa waaw te loolu rek moo am solo maa ngi sant bu baax suma papa nag maa ngi ak moom pas di ànd ci lii mais maa ngi ak moom ndax suma père la maa ngi ak moom te mag ñi dañuy wax ne doole ndaw ak xelu mag moo di wàññi xare kon kenn du tàggoo ak mag. waaw kantaan nag gis bopp moom comme ñëpp rek comme jaaykat soccu bi comme yenukat bi comme ki toog ci bureau bi comme transitaire bi comme ministre bi ku si nekk rek ci la nga nekk mu néew mu bari yaa ngi ciy gis sa bopp. parce que tey ji bu doon gis bopp am na rek tey ji borom milliard bi dootul xëy ku nekk ba li ma tollool maa ngi koy am na yu bëri yoo xamante ni def naa ko am na yu bëri yoo xamante ni des na mais maa ngi sant yàlla bu baax li ma wértu wóor daal dara fëkkul suma bët lépp lu ma ñaax muñ naa ko lu ma am sant naa si lu ma bëgg maa ngi def li nga xamante ni yaakaar naa ni moom moo ma koy may waaw loolu kese la. ndaw gu am jom ndaw gu jàmbaare waaye tamit ndaw gu xam boppam bu baax a baax xam tamit mooy kan bu ko defee tamit di xam bu baax it fu muy teg tànkam di ci am solo bu baax. mu mel ni Ismaïl ndaw la woo xam ne tey jii joxe na exemple gu mag a mag boo xam ni képp kuy jeune toll ni moom maase ak moom jamono war ngay roy bu baax a baax ci moom ndax jeune yëpp bu ñu defoon ni moom tey jii du ñu soxlay lenn kenn waaye tamit lu ñu am rek dañu doy sëkk ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi bu ko defee bay dundee yi tamit day loo xam ni moo mën a soxali li nga xam ne moo di réew kon nag àll waa ngi fi ni yaatu lool bari yi tamit lool liggéey wa nga xam ne rek war nañ ko liggéeyee ci àll wi ndaw ñi bu ñuy yaafuus bu ñuy bàyyeeku bu ñuy jël rek benn solution di jàpp ni moom rek mooy solution bi tax ñu tekki parce que tekki du ci xalaat yi ngi ci amee waaye nag day fekk rek mu nekk ci loxoy yàlla yàllaay tudd fu ko neex ak kañ la koy neex itam bu ko defee mu am ci ka ko neex kon nag loolu itam lu mat a bàyyi xel la Ismaïl ñu ngi am mbégte bu baax xëy na nag temps bee ñu xocc ba tax rek mënewunoo continuer ak yow bu baax a baax waxtaan bi bay xóotal waaye nag lu juwa jeexul jugu fa bu ko defee nag loolu rek la ñuy wax daal nag fas yéene yamale incha allah fii suñuy kaddu di la wax rek Ismaïl ana yan kaddu ngay jël wala bokk yan message ngay jël envoyé ko jeunes yi nga xam ne tey ji amuñu xalaat wi nga xam ne am nga ko seen xalaat yëpp mooy tukki dugg ci àll wi dugg ci ndox mi dugg ci géej gi bay fàtt li nga xam ne rek moo di seen bakkan maanaam seen bakkan di des bu baax ci géej gi nga xam ne tey ji fa la ñuy jaar ngir dugg ci yeneen dëkk yoo xam ne du seen réew ana ban message nga yëkkati pour ñoom nga jox leen ko pour tamit ñu xam bu baax a baax it ñoom it ndaw yooyee fan la ñuy teg seen tànk ak wareef yi nga xam ne war na leen ci réew mi nga xam ne rek ci la ñu nekk. waaw Maguette maa ngi lay nuyuwaat bu baax kay di am mbégte trop waaw message bi moom xanaa kay ñaar lay doon rek lay doon ba ñett rek bi si njëkk moom mooy waajur yi laa koy wax waajur yi ñu jàppale seen doom yi ñu jàppale leen dafa am ay kaddu yoo xamante ni des fois dañ koy waxante ak sunu doom yi wala ak sunu waajur yi wala sunu waajur yi duñu ko wax yoo xamante ni dafay indi ay jéya bariwul sax lu muy am mais des fois day di faral di am ci kër yi xam nga ñu naan la diw sa nawle la diw nangam diw na pression boobu noonu il faut que nga fort pour nga mën ko attan il faut que nga fort pour nga mën ko dékku su fekkee da nga am benn doom boo xamante ni forul am muy gis yooyu muy gis influence yooyu bu ko defee day def tout mën na sax jël xaalisu jàmbur wala alalu jàmbur wala daray jàmbur pour dem dugg ci gaal yi di wax tamit que ni jeunes yi ñu góorgóorlu man néew ma bu kenn dem mais souhaité wu ma kenn muy dem dugg ci ay gaal parce que nit yi ñàkk seen bakkan moom moo tax loolu gënulu bu ñu sañoon benn jeune du dee bu ñu sañoon jeune bu nekk boo yëngatoo si dara da nga siy am bu sañoon fépp fu waay dem boo ñëwee da nga indi ay milliards boo ñëwee teg ko si biir réew mi waa réew mi jëriñu si mais def affaire yi demeewul noonu te niñ ko yaakaaree tamit demeewul noonu li ñu gars yi di gëmloo tamit loolu nekkul waaw boo demee da nga ciy génn mën nga dem doo si génn lu ci waaye def na nga ko seetaat ko ku mën a dem ci voie bu baax xam loo fay fekk nga dem ci voie bu baax nekk si li nga war a nekk ku dem ba foofu sax te gisoo fa sa bopp bu rëy dellu sil fii nii
parce que affaire yi liñ bëgg lépp mën na nekk fii nii liñ bëgg lépp suñ ko jéemee mën na nekk fi ndax gaa yaa ngi fi di fi jariñu néew ma tamit ñëpp nañ dem dugg ci mbay mi néew ma tamit ñëpp nañ dem dugg ci jaay bi néew ma ñëpp ne mais ku si nekk na nga xool la nga mën la nga xam wala la nga xamante ni soo ko proposé ni dana si mën a jàppale nga dox ci loolu soo ko doxee rek di nga dee ak suñu borom te lay sa wërsëg amaana mën nga ko ci am. et di wax tamit ak état bi mu jàppale nit yi mu jàppale ndaw yi gëm naa ni mënoo jox ñëpp liggéey mais ku si nekk jëmal nga xool ci lu mu qualifié nga jéem a jege askan wi parce que tey jii man su ma soxla woon ministre agriculture du ma ko gis te loolu warul man ku ma soxla fii ku fi nit soxla daf ko war a gis état mu jege nit yi mu xam lan mooy problème mu booy yi et booy yi nga xamante ni tamit dañoo bëgg lu yomb xam nga toog si koñ bi dem entraînement géej ñëw toog naan pro laa bëgg a nekk entraînement ba géej naan woykat laa entraînement naan fecckat laa def naa nga naan lii laa affaire yooyu te réew mi dafa metti bàyyi leen nax seen bopp après ku si nekk nga dem jóg nga dem liggéeyi nga dem rey sa bopp ci loo xamante ni moom nga mën ba keroog ngay day ak suñu borom su fekkee am nga waaw nga dem mais xam nga di yeewaat tamit nit yi di leen wax ne leen gaal yi mi ngi rey ñu bëri ñu ngi leen koy jaale ñoom ñëpp seeni waajur di leen masawu di leen masawu bu baax a baax di ñaan yàlla jégal leen di wax tamit ñi nga xamante ni ñu dem moom la nekk seen xel ñu xoolaat bu baax lu ñuy def ndax gars yi am na 400 et quelques yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan waaw loolu du wax ji dugg mbaa dee loolu du wax ji waaw boo dee say jeex na dootoo ñëwaat waaw bu ñu kenn gëm loon tamit dee benn yoon la dee benn yoon mais dee fi nga war a dee tamit ak wala dee ci li nga xamante ni tey ji boo dëkkoon doo ko rëccu am na solo tamit di wax tamit ne yii tamit mu ngi fii di rey ay jeunes ngóor jigéen mu ngi fii di rey ay jeunes te pression bu ma wax sànq si waajur yi booy bëgg-bëgg bi ñu bëgg rek moo tax mu am secte yi ñoo ngi fii sacrifice yi ñoo ngi fii pacte yu ni signé ak ay jinne tamit ñoo ngi fii yii yëpp jeunes yi ñu ngi siy dugg di ko def te liñ ciy xëccu noonu yëpp alalu àdduna rek la jarul dara xam nga fii nii lu fi waay am rek nit amoon na ko ndax loo barile boo duggoo Ndakaaru romb étage boobu moomul donc nañu def ndànk te xam ne dund yàggul àdduna diggante julli li xam ak nodd ak julli xool dara xaju fa te bi ngay judd ñuy li xam sa nopp wi di nodd fii nii ak bi ngay dee ñu lay julli xoolal bu fekkoon 100 ans la sax yàggul bu fekkoon 100 ans la yàggul kon lépp lu la waaye def man gisuma benn pression bu ma nit war a teg benn jafeñ-jafeñ boo xamante ni nit war na ma ko war a teg ba ma tax man may dugg ci lu ma warta dugg ba tax may dugg ci yenn yoo xamante amu àdduna yàggul te yaaram ak koo mën a doon dañ lay dóor peel suul la ci biir suuf si suul la dem suñu yoon ak koo mën a doon kon xalaatal bu baax li ngay dugg xalaatal bu baax li ngay def xalaatal bu baax a baax na ci lan nga war a nekk yow après nga nekk si quoi di jégalu ñëpp di wax rek lu may waxaat état bi na jege ji nit yaa ngi fii nii di bay am ay problème xam nga financement yi seer xam nga lépp seer na gars yi nañ jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si dara ñu jàppale leen xooli jeunes yi nga xamante ni am dynamique nañ am nañ luñ mën ñu teg leen loxo ñu jëm si génn bàyyi parparloo beeg xam nga ku ñu fal nga xool ña la jege nga kii nañu bàyyi loolu quoi maa ngi jégalu ñëpp di sant téléspectateur Gandiol TV yëpp di am mbégte tamit bu baax a baax si Pape Maguette Gandiol TV ca kaw ca kanam.